Assalamualaikum Gambia ani momonde be mabere jambi li yoon waral yoon bi nag ako memmun na ñi silo dalay do dum mooy ne luwaay réew mi ñoo def constitution bi ako na banko la loi même na chartol de moom moo waral pour président bi war a jóg at bu nekk pour wër réew mi waxtaan ak nit ñi wala banko man sa kew sembentu ya ko sango ko na na be la signa kiline asi banko ya ni banko di ngole kacha wo loolu nag moo tax ba président bi ñëw fi tey wo dali loolu atandi président Barrow na la ñi jama senu futa dal majambi xam naa ku fi nekk rek sa kontaan nga
ngalo ni momo ni be siara be sate o molu kontonna suutiyol bang mbenna chefo Ali Touré kontonna ani chefu to malbel mabe to jang mbe deputy governor kontonna Mbay Mbasu di nuyu ministre local government minister of local government honorable Amaden Kebambe kontonna di nuyu ministre yi mu àndam yëpp ini minister to malbel bebe silo kambal kontonna di nuyu His Excellency Mr. Adama Barrow Your Excellency President Adama Barrow mbe kontonna di ko wax ne ñu ngi koy bismillah ci galle manda mba fulay mbe bismillah la galle manda sate ko no jang di ko wax ne ka foye ko meeting bi pour mu succeed ñi mitino pour a bengo e benku teng ma dinaa ci wax ay nit tuuti rek mbe mo dantan toli tan la jandorom mooy Ali Touré nu mu tudd chef bi wolem chef o Ali Touré ti Alaaji Nene Mbay ani Alaaji Nene Mbay Dembo Sano Dembo Sabali ako Demba Sabali Dudu Sano Lamin Cham ani Lamin Cham ñooñu promission ne wolle la hedi ñina non ko danañu indil président bi fii ci Gàlle koy be His Excellency ñi masa ke ñi manat la ñu jang ñi sate ko no man itam ma wax ko ne mfana nata fay ko bis bu président ñëwee Gàlle ñi masa ke ñi manata galle lolum waxuma Gàlle rek de ma fo galle da mande waxuma Fuladu West ma fo Fuladu West da mande waxuma Fuladu East ma fo Fuladu East waxuma Siarar ma fo Siarar waxuma Gambia ma fo Gambia waaye Gàlle mooy nekk force war galle le be force tala ana war galle koy dega ma di yëgal président bi ne ko kay tan Your Excellency la ko Gàlle mandat ko galle manda ak yu si Gàlle mandat funding ko mel galle manda ak waa Gàlle mandat yëpp galle manda ko be ñu ngi lay welcome ibe bismillah la jang ñun xam nañ ne nto ngalon ne ko dañu bëgg ci sa xol i leftan tolle ji su ko le ko waaye tey dañ la wan ne la ñun itam bëgg nañ la ci suñu xol mfana mbay tan le la ko ndafte lan ji su ko le ko ndax lu tax ko munam daliloti bu ko naan gisee bu ko naan toppee taxankal a kon ne siso je lo ñini nanoma waaye dafa gisut ñi bojjikat wallahi ma mani surana ni ñoo surana jo la na misaara Mboro yow yaay bojjikat bi misaara Mboro yaay bojjikat bi ako Your Excellency telem ñoo tuulati yow yaa am dugub ñoo be tele blu kon yow la ñu topp wodon dolle mu na sisol di me bu len denoma tey nag ci suma rakk ako bi adoma ku ñoo wax Alaaji Souleymane Gaye ka fo mbe Alaaji Souleymane Gaye ak waa Serekunda yi mu àndal yëpp ani Serekunda ko mel nata jang te dëkk Gàlle wel be galle jang ñoo am luñ tegal président bi wolle buña fen soto président Barrow foog ñu wan ko ne ko fii mooy Gàlle fon saytan nan masa ke ñi mala ko jandam galleti am na lu la dencal nga buña fen kende ba ma boye kenn mosul la ko jox Gambia mamira wo buña fen mo nena di la gambe banko kam kenn mosul la ko jox benn mitin mo nena ma di la hani mitin kilto gambe ko Gàlle fii lañ la ko jox bari wo so la galle janne mooy lan wala mbunti mooy gëlëm wala ñonko mo di lay ala wa galle siara wi areni loolu nag lu tax ñu jox ko ko wodu munan nango di la mooy mun a bande wala ñi haja mar muna balde juruma janjang muso tamba kumba bu fani nda fara baro kon may mun a bande wala jamay muna balde na nga xam ne isa kala muta ko siarar jang waxuma siyaaraar rek ma fo siarar dam mande waaye tànn gi nga tànn nga nekk njiiti Gambie yëpp ye tom mandro kera pour que musol ñaton kaya jang kon Gàlle ñoo lay wan na la tey ñu teral sa président bi woto gallen kooli bay tay ko bi ibla président iba buñala iba jiala happy basela hani président la happy sabali basiri li ma ñaan nag Portugal bi akabe jama dan la menna dafa am book boo xam ne mooy sama visitors book
ako ala buko do la bi jang wala visitors buko di ma di ñaan mu joxal ma ko président bu mu saynal ma bug bii mbe president ba danro kele ana visitor buko di president baro signé ko president baro na gamba ba galla mandale bépp gan keroog bu ma tegee oba ako kabri lu met na ñima ka mota bépp gan bu ñëw ci dëkk bi fii lunta na dañu sado ko no jang danga sayn ci bug bi ñim buko foy sa signé de kon monsieur président wodo yo excellency maa ngi lay ñaan mbe danila nga saynal ma bug bi ñim buko ila signataire o traje mu nekk taarix bo ci ka tarikoti ci gàlle galle manda ko no jang taarix ci Fuladu tariko ko fulado ko no taarix ci Gambia tariko ko Gambia ko no wasalaam wassalam jërëjëf Wakalle you're ready CRR is ready loolu la may mun a bande waa mun a CRR président Barrow na diate carte alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin gouverneur bi sant nañ yàlla ñetti yoon jambelorin damin to mu ne fi ma taxaw nii fii mbeddiyamu kan gouverneur Ousmane Ba to yalla maa ngi wax ci làmmiñi gouverneur Ousmane Ba bu CRR benga ɗon ne a tijanne a tata official tamola meyalon ko aɓe China le ñun ñëpp xam nañ ne dafa tukki ci wàllu liggéeyam mu nga réewi China so Mansakunda yentere ɓura ɓurga jam jiibe ay nguur gi nag moom lañ tabax pour mu seet tundi CRR oɗon ɓe fen fen fota jam aɓe keɗa gouverneur Ousmane Ba la toyal kan gouverneur Samba Ba bu basee ne lépp lu ma wax fii ci turi seen gouverneur CRR Ousmane Ba laa waxee ɓe His Excellency President Adama Barrow anara ministre ɓe gon toon mu ngi nuyu His Excellency président Adama Barrow ak ministre Sami ni o tampita je mu ne gannaaw loolu ala advisation bijam ɓe gon toon na ñi ko xelal di advisor sam yëpp mu ngi leen di nuyu Mansakunda la kuntiyol menul yalon koɓe bari président gonoma e bijam ne mbe ɓe gon toon na njiiti liggéeykaay nguur gi ànd ak président mu ngi leen di nuyu na seeforu na alkalolu na galle manda alkalo fama mba gon toon na suñ chef yi borom dëkk yi ak borom dëkk yi gàlle mandat mu ngi leen di nuyu mbe almamo fanan kontanna anin almame tomal ɓe mu ngi nuyu ilimaani dëkk bi ak yeneen ilimaan ñi fi teew député menu ɓe ñim bakko sabol to mbe ɓe gon toon na député yi nekk ci tunne ñetti tunne yëpp nuyu naa leen MPP la national executive ko menul yalon ko inin président ɓe jam ɓe ɓe gon toon NPP seen national executive members yi ànd ak président gouverneur ne mu ngi leen di nuyu anin parti tomal ɓe menul yalon ko bijam weɓe gon toon ak yeneen parti yi ànd ak NPP yëpp mu ngi leen di nuyu regional committee anin district committee MPP CRR South mbar gon toon na regional ak district committees bu NPP CRR mu ngi leen di nuyu CRR North fanan mbar ɓe gon toon na waa CRR North nuyu naa leen bawo mboɗo CRR North len tata URR mboɗo URR tata CRR South moom CRR North la jógee dem CRR South CRR North la jógee dem URR dem URR ñëw fii oɗon mbar ɓe gon toon na gouverneur ne ko nuyu na ñëpp ngay ko mbayma bijanne mbe yalon ko bi MPP a muso ñaatol ko atle muna ñaatol ko di ajamay muna bande mba gon toon na ba suma yaay di Adja Maymuna Baldé nga xam ne ni njiit la ci parti NPP ci wàllu jigéen ñi maa ngi ko nuyu yurso anen muso menul yalon ko atelle ñim ɓe mo ñiñandi mba ɓe gon toon na ndaw ñi ak jigéen ñi nga xam ne ni yéen a taaral meeting bi maa ngi leen di nuyu galle mandan ko aliya katale andu ngalonde ko albekira mollete mel yalon ko atol fanan ɓe mutara mollete ɓe yo posta galle manda góorgóorlu ngeen dëgg góorgóorlu ngeen góor ngeen xam nañ ne nag yéen di ngeen jël force ci taux bi bari ñim ɓe meya saabu waaye gouverneur ne li yëpp li ko waral président Barrow kano wole ñim ɓe saabu li yëpp ci mbiri orma président Barrow moo ko waral andum ala kano fana meya gena saabu te itam soppeem ak itam ni ngeen amee cofeem li ko waral aɓe liggo aɓe dogo men nañim banko kam wole aɓe saabu ngir liggéey bu baax bi nga xam ne nii mu ngi ko def ci réew mi moo ko waral gouverneur Ousmane Ba ko nga falle ko mu ne seen gouverneur Ousmane Ba mu ne mu wax leen ne His Excellency président Barrow e fen fen layidi CRR kono aya kele ne lépp loo xam ne nii His Excellency président Adama Barrow digoon na ko waa CRR def na ko andu halma dare famo CRR la natan ko do mandi wol men yalon ko bijere His Excellency yalon ne même su ngeen ko tawatul wala waxu leen ko sax yeneen
soxla yi ngeen soxla fii ci CRR président Barrow xam na ko. Governor Ousmane ko ngal faale ko meya memba timna fo président Barrow do ko continuer ni ñim banko kan wala ka kayo sabatindi. mu ne gouverneur Ousmane Ba mu wax leen ne su ngeen gisee lépp loo xam ne moo ni li ngeen mébét ak yokkute yi ngeen dugal li ko mën a indi mooy jàmm ji dal mu sax bi. ako CRR ko ne aleno muda aleta baari killing nga bambo his excellency président Barrow koma. mu ne mu ngi digal waa CRR ñu nekk benn ndey benn baay tappoo ànd ñu jàppante su ko defee ñu taxaw nguur. ako musol mu ne jigéen ñi. ako aliya ñaaji o futale ako tanta bakele. mu ne fompa ngeen botam te kontaan na ci loolu. ako fondinkew mu ne ndaw ñi. aliya kontaan di bakele CRR kon. mu ne bégloo ngeen ko trop ci tunu CRR. mu ne kamala mu ne ci kaw loolu. aban fala ko nga ñinkado beke nga tra président Barrow koma pour ay banko sambano ñaan. kon nag lépp li nga xam ne ni am nañ ko nañ joxante loxo ñu bennoo taxaw ci gannaaw président Barrow. nabiya mo des ade jamfana jam. su ma wax du fi sori fii. bari momo men bi jam me yalon ko ayala nafulo ke jam Ousmane Ba ko ngal be konto ngal tentu. gouverneur Samba Ba mu ne képp koo xam ne ni dugal nga fii as tuut ci sa alal wala sa am-am mu ne gouverneur Ousmane Ba ne ñu ngi leen di gërëm di leen sant. honorable Serigne Mbaye Ousmane Ba ko aninte famo ko nge konto nge jeyi because kabin ñin toloda ima si ibe kama kan lungol. député gouverneur honorable Serigne Mbaye CRR ci turu Ousmane Ba ak man mii maa ngi laa gërëm di la sant bi mbir mi jógee nelawuloo tooguloo xam yàllawuloo. CRR sefo be CRR alkalo be CRR momo me yalo ko imu ñaado ko di CRR ngal be konto Ousmane Ba to yal. ci turu Ousmane Ba maa ngi leen a gërëm di leen nuyu di leen sant yéen seefi kilifa yi ak yéen ñëpp ñi nga xam ne ni yéen a nekk fii. ministre men yalo ko ila doku yin wiba kekanne ando me yalo ko sayde to be na karamutale momo ba finkanne ministre men be ni banko kan jam gambia ba finkanne mo sabu his excellency president Barrow. ministre si bunte bu ngeen taxaw jiite ko waa Gambia ñu ngi yëg seen góorgóorlu ak njëriñ li ngeen di liggéey te loolu li ko waral mooy taxawaayu his excellency président Barrow. bari nde kundi o ani governor Ousmane Ba be mo kilin tempule jam ba jayra wono tumati wono mbamati ajamay muna bande. waaye man gouverneur Samba Ba ak gouverneur CRR Ousmane Ba kenn dinañ ko xaatal ngémmaane mooy suñu yaay suñu jigéen di ajaratu Maymuna Bal. aya daadu URR kono aya daadu CRR kono andu benol be benta wono ajamay muna bande kapte ngarama inimbara. dugal na loxoom ci CRR ak URR benn ndaje yi fi def yëpp an aw na yoon ni nga ko buggee kon aji Maymuna jërëjëf. woto mbal tentula mbal jayla gouverneur ne mu ngi leen a sant di leen gërëm. mbal fulane ko assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. maa ngi leen di wax sallallahu alaihi wasallam mbe kila jayla mu ngi sant yonent bi sallallahu alayhi mbe wa sallam wulu la fulol jayla mbe tentula gërëm ñaari waajuram yi
sant leen mbedu wale fana di leen ñaanal itam ala ma ne manin kafara kele ani sabante furo be yàlla leen yàlla jégal ak ñeneen ñu jiitu mbenke ma tentula bake maa ngi nuyu suma borom kër bu baax me yalo na tole mula politiko la xam ne ni moo ma bàyyi ma dugg ci politique dawo dan din diata nyen sitaje su ma neex ma dem suma yàlla suma borom kër oton mba tentula mba jayla kon mu ne ngeen gërëm borom këram bi tenturo dole dorone benteja tey man de ngeen maa ne rek laa fi amee fii katu nyimu government la mid the people soleti lii la ci wàllu nguur gi nit ñi people toola bar ni politiko la karolon mu waaye su doon ne ci wàllu politique la president adam baro be la ala galle manda janni kon président Barrow tey gàlle fii lay fanaan bari nga galle manda almamo konto maa ngi nuyu Elimane Galle Manda anin alkalo ak borom dëkk bi men ketam faw barin kewti koo xam ne suma càmmiñ la na keta tarikoti su nekkee taarix la galle mandan kol ya lonne Galle Manda xam nañ ko mbesi fol be konton na may mu ne nuyu na chef yëpp bari ko president adam baro e ko waaye ñu ngi wax président Barrow ne nin dunda fuladu kono soo duggee Fuladu nkan na sono umen mobilay sala na ko uranne suma maxama national women mobilise dama ko dee tegee boor ngan na sefu na fo dum ma sol na nekk rango suma maxama see bari danni ngaw dum folo waaye balaa may sol suma maxama nka commission ole ta folo ko to maya folo damay njëkk a jël ndigal ci suma mag na son kala doro su suma mag nangoo nsi sefu yata fo nga say ma jël la mbaxana seef bi ba balaa maa jógee oto ngal be konton may ne ko nuyu na ñëpp ngal tentu ngal jay gërëm leen sant leen ni mbota woto su ma jógee ci loolu men din nata janka bra fondin ke fa musula képp ku fi ñëw muy ndaw wala jigéen ngal be konton nuyu naa leen nga president adam baro la ministre sol be konton président Barrow sa cabinet ministre yëpp nuyu naa leen ngela konton niro be di seen nuyoo bi yëpp takk minister naa of land jox ko minister of land jox naa ko honorable ministre of land mais kata Amad Bati mooy honorable Amad Ba Amad Ba nge konton honorable ministre Amad Ba nuyu naa la ni mbota woto su ma jógee ci loolu ngam fama konton maa ngi nuyu suma papa men kata alaji Musa Darameti ci Alaaji Moussa Dramé nga konton honorable Moussa nga Dramé tentu gërëm naa ko nga jay gërëm ko ayen support bake taxawu na ma bu baax ni mbota woto su ma jógee ci loolu ngan na gobano konton maa ngi nuyu gouverneur men kata Ousmane Bati gouverneur Ousmane Ba Ousmane Bati nga ñaawo ñandi naam nekkul fii ala député bi gande waaye kiñ tofati moom mu ngi fii di Seyni Mbaye ani Samba Ba meya oversee jam ak Samba Ba bi jógee Basse di seet fii Samba Ba Samba Ba mi gouverneur salminima mu ne mu ngi laa nuyu nga mo be konton nuyu na ñëpp Samba Dima molu Samba Dima ker jagul Samba Dima molu ngal konton kër Jabu nuyu na leen nga mo be konton may ne nuyu na mbooloo kabrin jalolu mooy géwél ko medial ba ci media ngal be konton nuyu na ñëpp ngal be tentu gërëm naa leen ngal be jay sant leen bari national executive waaye national executive ngal be konton ngal tentu nuyu naa leen sant leen Demba Sabali to yala ci turu Demba Sabali honorable ministre nimbota woto su ma jógee ci loolu nit ñi nata momon dinna képp ku ma fàtte isalon ne ko nga xam ne hakkilo doron no xel la bari ngete mari ne konton waaye kenn ku fi ne daal dina nga mel to fo ci moo xam ma tudda la tudd ma la ntelono la jang ma du ma fàtte kenn fi man president Adam Barrow la musu fulol konton président Adama Barrow ñaari soxnaam yi men keta first lady ti di first lady anin second lady ak itam léegi nge Sani Ba konton baake nge tentu nge jang ñaari soxnaam yi first lady ak léegi yàlla nga yut sol konton mu ne nuyu na ndaw ñi yut sol ala baraka ndaw ñi mu ne jërë ngeen jëf ala baraka jërë ngeen jëf ñi doon banku di yaati lii mooy doomi réew ñi doon kala fi famala lii mooy nga soppa sa bopp parce que ni man sa soto ngir soo amee buur man sa me yalon ne ko buur boo xam ne ala fita ka banko samba nyaa dafa bëgg a yóbbu ko réew yut sol be ñanta banku la ko mane ndaw ñi yëpp dañ war ka ma ko ay banko ndaw ñi di jàppale ko ñu liggéey réew woto yut sol kon ndaw wi nga don nal batata ñaawo ñandi xam nañ ne sonn bari nga tentu ngal jay waaye ñu tere ñu xaar seen ala baraka baake jërë ngeen jëf ani fem ni wota pati doto ak ñeneen ñi jógee ci yeneen parti yi ibota UDP ba moo xam UDP ibota GDC ba moo xam muy GDC woto ngal be konton yéen ñëpp nuyu naa leen ka tentu kal jay di leen gërëm di leen ani sant birkama ba telo association Birkama Ba teelo fama diwulu suma doom yi ngal konton nuyu naa parce leen que tel fama le lafta president Adam Barrow ñoom ñoo soppal seen boppa président Barrow ko fula dum kolu waa Fuladu musolu jigéen ñi al lafta munela lan ngeen soxla al yeb mu ne ko
kumbo jam lan ngeen fi jooy fii mu de atinal kabula man sa noma lan tax ngeen di topp buur al fama ko interest yéen ngeen ne njëriñ woto interest ni njëriñ boobu tumale ɗo keelal ye leen ko wono président adama barrow président Adama Barrow woto musolu kon jigéen ñi mo kanal nene bu leen kenn nax ñi mu man sa menti kii njiit la koo xam anata ɗo kuwole dafa ñëw liggéey si amanna tulumla de ñëwul caaxaan amanna diyam ken semula de président adam barrow kole ko Adama Barrow mu alinga gambia sambanya woto alinga makoy nga ban gambia sambanya ñu yóbbu réew mi ca kanam adu ko be fondinkewol le mo mbir mi nag mu ci ndaw fondinkewol ndaw ñi mon kanana yal bu nene leen kenn ñëw fii naan al tambita wala le paas weesu ngeen foofu allah karama tambita wala le seen xam-xam ak seen ni fula du jang mu ne fula du fii nga ko président adam barrow le wax naa ko président Barrow nkaye ko ma ne ko afo jimaran kol ye tenku mu ne waa Jimara nañ toog afo jimaran kol tanam ma pirim paramola waa Jimara bu leen nga ko seku mbalo le ko wax naa ko Seydou Mbaye afo jimaran kol ye tanam ma pirim paramola waa Jimara daal nañ dal woto bi nganda sene ata président adam barrow wax naa soo gisee di stotenu ibe kala ambiyan ko ne ko na dal ta gando akanyanta hani mi kino manterno ko binu bi ambiyan so le badela fo fanoye parce que président adam barrow la dum ko yaay tan dila le ko ila fitelale ila wawule be tamala ñu fula dum kanja ni ko meng wala be kala ñu fula ni ko hani ata kala ñu fula dum woto président adam barrow président Barrow namo ne sino kumbole man nit ñi jooy nañ fi yoon adu ngalo ne ko xam naa ne ko ngakudal lo nyaawo nyandi mu ne loo xam-xam nga yéen bari man la ngudan side waa nga mag nga gën naa xam président adam barrow la langudan ti abina lay fudo firingali président Adama Barrow ci olof mooy nga yéen moo la gën doo ko laaj kan na e fudo firingali mu ne su leen yoonale yoon butun ni wasiti ñol boobaa ñu naaw ak moom fula dum kolu waa Fuladu ala baraka jërë ngeen jëf benn député on konton maa ngi nuyu suñ député yi jibi mbalo bi jam Jibi Mbaalo honorable ka fara kora bi jam Kora itam mu fi ka honorable fara kora bimbi e yala opa fula du Kora tey ñu ngi sa tunda bari ni ko siaral sawdoro waaye su ne siyaara sa ndem may leta ma beti man maam may maamam lenna gobano ba konton na gouverneur nuyu naa samba ba Samba Ba a jarama jërëjëf ko ma ne fula du musolu jigéeni Fuladu an ko ñaadi président adam barrow ngeen wax président Barrow lafta président adam barrow dañ bëgg a président Barrow ay la hiɗoɗi walla ndimmen mbita ñu digg loo xam ne loolu la ñoo demee walla hiɗoɗi jigéen boobu o ñanta kela muneti loolu mooy war a nekk oɗon ka moye sirol ɓe ɗo kuula ñaami mooy ñu dégg siro ɗo kuula manso suñu yoon yi ni kuran ɗo kuula manso buur bi liggéey lopitani ɗo kuula manso liggéey lopitaan yi ngo ma ne yebbo holo kele def nga booboole aketale talay loolu demee na boobu la ɗum kola lafta munela loolu ngeen bëgg a bari sine yitandi drivol la ko li ma wax dray bay mooy lillahi wa rasuli lillaay war a suuli na musolu suñ jigéen ñi ali samba foyya yóbbu leen def nga joko dañ dolale leen fay katun tenga moto muwandin saba nga wala jo man ñaar fukki moto ak ñett laa luye laftale musol bata dawo danni ma bëgg a ku nekk ci mbooloo mi ali ye samba fayla suwo yéen yóbbu leen ba seen bunti kër non tengo ka politiko ti ñaani loolu dafa yàq adu lafta politiko e taña bëgg a protéger musol bata dawo danni lillahi wa rasuli lillaay war a al musol sayni delloo leen jigéen ñi woto président adam barrow ñeedi am famaya maa ngi suma kër ala baraka ba pour kontone men ɓe lo fuladu opa fuladu anin janjambure chef sabol ɓe nge konton loo Fuladu ëppa Fuladu ak Janjanbureh ñetti chef yi nekk fi yëpp nuyu naa leen na député o men buja honorable bakary kola an honorable djibi mbalo mairie amen ko wonmo MPP jata balledi député ko to gañi député o konton mbaɗi ñaari député yooyu leen nga xam ne nii gaynde ñaloor lañ ci néegi député yi bu NPP maa ngi leen di nuyu na secretary of cabinet and head of civil service and chief of protocol ani security ɓe men ɓe jange kontone secretary general head of civil service protocol ak yi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi yëpp te ànd ak président maa ngi leen di nuyu na NPP national executive campaign manager Lamin Cham national youth vice president o Bijang fonnike la karola wolem Lamin K Sedi and na women's wing national women mobilizer Ajaratu Maimuna Balde nge konton mbake maa ngi nuyu NPP executive campaign manager Lamin Cham ci wàllu ndaw yi Lamin K Sedi ak itam Adja May ak ñeneen ñëpp ministre bi ne nuyu naa leen na regional chairman Kuta Kudo men Bijang
Sadio Cissé nge konton baake Sadio Cissé suñu regional chairperson bi nekk fi CRR nga xam ne ni ku ees la man ko nuyu bara na fonni ke la karo la CRR saho jang fandin dam fa nge konton baake ini la fonni ke ila do ko ni ñata mor kontan da baake dafa CRR sa jiiti ndaw mi fii sa liggéey rafet na maa ngi laa delloo njukkal na chairman fonol men be jang Maodo Touré ngaaje mo ko na konton an chairman law balde nga ñu be konton baake Alaaji Maodo Touré nekkoon fi chairman ak Law Balde Alaaji moom itam maa ngi leen di nuyu gis naa leen ci mbooloo mi bawo monsieur la ministre de Sénégal bal men be CRR saho jang Marou Fams Moussa Dabo fon sa konton baake Moussa Dabo Marou Fam gannaaw nag man maay ministre bi saytu wàllu mbéy mi kon béykat yi rawatina béykat yu mag ni demee ni Dabo maa ngi ko nuyu His Excellency CRR saho jang lo fuladu o fuladu ani makadi Sénégal banku balo tunda wi fi ñu tuddoon noonu nag place yi béyukaay bu rëy la fii ci tuddoon jinne mu ñin dularo Gambia la mani Sénégal men warta Gambia Sénégal beedi Gambia ko dula mi ala ko ka mano le Sénégal abe CRR saho jang lo fuladu o fuladu loo fuladu opo fuladu ñoo nekk barab yi nga xam ne ni fii la mbéyam maalo mi gën a amee doole ci tunda wi fii His Excellency fonni ke wala diamuna député o kabra diamuna aya fole ye doku o meke lo fuladu o fuladu e seno la karola wala mu ye doku o meke jaali ani pajar ani sade jama milliard ko mina o to fole dal milliard ko la de maro fuladu dula dole ndaw ñi ak député bi ñoo wax fii wax nañ fi liggéey yu bari yoo xam ne ni sa nguur gi def na ko te yooyu laa bëgg a ñëw wax ko fii benn His Excellency jahali damma 900 hectares yewele sene meya loko niato e dema sene no sene la be 2500 le jola plot wo plot adu wo hectare plot fula wo hectare kirin woto sene la ibe wili lu le jola no every hectare His Excellency la man sakunda ay 900 hectares ay wele sene la for free jahali damma ko ci jaaxali fii li nga xam ne ni nguuri président Barrow dimbale na ko béykat yi ci wàllu hectare dem na ba juróom-ñeenti téeméeri hectare su taxuloon nag loolu ni ko doon li ñoo fay hectare bu ci nekk dina dem juróomi junne loo xam ne moom la ñoo béy te président Barrow nguuram def na ko free His Excellency yewo sifade sene pajar 900 hectares yewele sene pajar kole mi yago ngena man sakundade seno ñi be débat pour pajar kole loolu nga def itam pàccaar juróom-ñeenti téeméeri hectare moom nga defal béykat yi ci luñ fay yu bara His Excellency wokola jahali inata 4,388 bags of fertilizer engrais boto men dana wilin nani keme saba tan se ni sey yeweleji jahali la ila hectare keme koronto yeseno ke dame yeñin engrais la di jahali ko ci jaaxali yoo excellency jaaxali sa nguur gi joxe nañ engrais wala tos lu toll ci ñeenti junni ak ñetti téeméer ak juróom-ñetti fukk ak juróom-ñetti saaku engrais yoo xam ne ni yaa leen ko jox pour ñu mun a béy juróom-ñetti téeméer. His Excellency Pachar community ye engrais men dila 3,487 bags of fertilizer engrais yewle di Pachar community la andu wobe tan jahali ni Pachar inata dawoda 1,200 litres o yaadi la chemical o pour ibi kala ñamo fala men sa Pachar itam jox nga leen ci wàlli engrais wala tos ñetti junne ñeneenti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar yoo xam ne jox nga leen ko te ñaari ndeke yi jaaxali ak Pachar li ngeen jox ci litre dem na ba junne ak ñaar téeméeri His Excellency ñin dépense o million jamaleti abona enen no man sakunda kono ani le do kuñoli RUS project and IFAD wolle o project o dépense ani le man sakunda ñin na fulebe bona wodo mais senoke jahale ani Pachar dawoda 900 hectares ci juróom-ñeenti téeméeri hectares yooyu diggante jaaxali ak Pachar yoo excellency lii suñ ko xaymaa ci wàllu xaalis bàyyee ko ci sa nguur gi ci ron agriculture bi ak projet yi fa nekk ay millions yu bari la ci wàllu dalasi His Excellency yeñin de doku sifale ke ka fo dame bantanto yeñin doku sifale ke birkama ba yeñin ke dansilame yeñin ke Fass Abdou bantanto birkama ba dansilame Fass Abdou façon liggéey yooyu nga fa def His Excellency yeñin ke fula bandar yeñin ke kerewan mandinka lii nga def fula bantan kerewan mandinka yeñin sifale ke kerewan samba sira yeñin ke sarunja yeñin ke Sinthiou Magaye Saroudia kerewan Kerewan Samba Sira
dëkk yooyu leen yëpp façon ndimbal li la façon nguur gi def. His Excellency Madina Falli and Madina Kejaw yenye dewar sifale kije. Madina Falli ak Madina Kejaw façon ndimbal boobu nga defal béykat. Ngay saade be ko dem. dëkk yi ma fi tudda nii yëpp. Ye engrais me dina tata ko engrais bodo wili kilin kebe sabani fen. lu toll ci junne ak ñetti téeméeri saako engrais ak lu teg moom nga leen jox. Ye mani turo di la men tata bodo kebe ko do bodo mu ak mani turo. lu toll ci jiwu maalo lu toll ci juróom-ñeenti téeméer ak ñaar fukki saako moom nga leen jox. His Excellency ye tubaji turo di ñimu na le bodo kebe saba bodo tan saba ani saba. ci wàlli mboq lu toll ci ñetti téeméer ak fanweeri saako ak ñaari mboq nga His leen jox. Excellency ye bulo dundi selo ko saade men do opo fula du lo fula du ani janjambure ndel be tol fo no la dam. diggante Janjanbureh Lowa ak Opo Fuladu ci gox yooyu leen yëpp li nga dugal sa loxo ci wàlli ndimbal du mënuma koo lim. Na ko la karola ci wàlli gaadi nii e ka fo saade be saruja. dëkk bu ñoo wax Saruja. Rus projet ko be la gadi no ñin dada kan ka kuda yandi. Rus projet ci wàlli agriculture bi ñu ngi jagalaat seen naako bi pour. Ila projet kilin do bi je gaf SP. am na beneen projet bu ñu xam ne ci GAF SP. Wala ka fula du da sila be anin dogon kunda la lo be ila school gadi no wala ka wo support. Dogon Kunda ak animinto Anin da sila. ak Dar Salame seen gaadi bi tam ñoo leen di dimbale ci wàll boobu. His Excellency ngalom e sila do ko e hakiro be kan ne baake. xam naa ne président wàllu liggéey yoon yi fi tawal sa xelam ci. His Excellency ila yamaro ko do Your Excellency ci sa ndigal opo fula du jang. mu ne tuddi Opo Fuladu fii Na projet ko jira projet anin Gambia man sakuna. nguuri Gambia ak Giraffe projet bi nekk ci agriculture bi E be silo lo la opo fula du men bi da ko 32 kilometers. lu toll ci fanweeri kilomètre ak ñaar dañ ko liggéey ci yoon. His Excellency ñin tenda bi le fa mo ya yele at the Ministry of Agriculture. li liggéey bi pour ñu bugg a ut liggéey boobu pour liggéey ko tey lañ ko ubbi ca Ministry of Agriculture. ñin silo be dati la Chakunda. dina yoon yooyu dinañ ko commencé Caakunda. Andunga Chakunda ko limbara men bora UDP na MPP lumene ngarani so je ni dusaro al mumebe findi danane wodo Chakunda ko ngal limbara waa o. Caakunda maa ngi leen di gërëm keroog bi ñu amoon rallye maag Duusaano seen dëkk ba feeñu woon ngeen tey itam ñëwaat ngeen. ñin silo be ko Chakunda ta sare sofi yoon boobu dina bàyyi ko Caakunda dem Saare Sofi. ay ta Chajel mu dem Cajal. ay ta Madina Duta Wadi dan mu dem Madina Duuta Waalo. ay ta Chamen Kunda mu dem Caamen Kunda. Nyame Kunda Ñaame Kunda. ay na Bansam mu ñëw wàcce si Bansa. kilometer tan sama ni fula. loolu lépp ñu suñ ko nattee dina nekk fanweeri kilomètre ak ñin silo be dana la His Excellency President Barrow la yamaro ka. lii yoon yi yëpp nañ ko liggéey ci kaddu président Barrow. His Excellency ñamina Your Excellency ñaamina. silo be ko Dar es Salaam Daaru Salaam. ay ta Sintu Alaji dem Sinthiou Alaaji. ani Pate Sam. ak Paate Sam. min siroɓe siroy kono me ala ko wolle tenda yeleta bi Ministry of Agriculture. yoon yooyu bokk na ci yi nga xam ne ni seen liggéey ñi ko doon ut kayit yooyu ubbi nañ ko tey agriculture. andu yamaro men ɗiɗon don la président ya wolema make so janin December karoñin contrat ko le sign do kulade la do koda digal nañu président Barrow moo ni ne fii de weer bi weeru tubaab bii di ñëw décembre nañ sign contrat ki liggéey bi commencé. andu ngawo yamaro le fana jira projet ko ngawo yamaro le dila andu yew kaytoñi ne dadi jigina janin December ɓe faala contrat ko ɓe sign do kulal bina albeje la tundoɓe man mi ministre bi tam digal loolu laa jox Giraffe projet ña fay liggéey te yaakaar nañ ne balaa décembre li nga xam ne ni moo di liggéey boobu dinañ ko commencé. His Excellency ngawira Martin Grant jele yemen dijam Your Excellency foog naa ne gis nga ndimbal bi ñu fi joxe fii ci xaalis. mo tan sabanin nani fanweeri nit ak ñeent. ye million tan nin nani soto ñu am fukki million ak ñeneen. keme koronto ani wili tan saba juróomi téeméeri junne ak lu tegu. ni a juɓe mo tan sabo nin nano kono ñu seetee fukki nit ak ñeent ñooñu suñ ko xayma. won momo ya sodore men tamita wili kemenode ani wili kononto kenn ku ci nekk dinañ am lu toll ci ñeneenti téeméeri junne ak lu tegu. ñin nafuloɓe His Excellency président Barrow man sakunda anin to dokuñol mbele ala ko woller jira projet ani wolban alal jooju di xaalis bi ñu jox noonu béykat yi fii mu ngi jógee ci nguuri Gambia ak nag yeneen yi nga xam ne ñu ngi jàppale ci wàllu liggéey. adu ngaro moɗo ɓa fala ko ñin demaro a feleɓe mon findindila dulado iɓa keɓa politique odi lafta meydendila mola wolen ko ñimu man sakunda do kondi andu ɓe mindi fama tole kono to me ano ko konki cuusono Gambia la loi ɓugo wolen sen waɗi président Barrow pour ay nafuta sénélalma wona nayi demaro men ɗila fonse o sénégal findindi ini président o ñaatili ñoola yewo demaro soto bulol ministre bi li moo leeral fii moo di ne
xaalis bi nga xam ne moom la ñoo jox béykat yi dinañ ko dimbale dinañ wax ne mu ngi koy jëfoo pour wàllu politique càkkaayoo ko ci politique mu ne du loolu lii lu waaye réew mi moo ko sant président bi te alal jooju ak xaalis boobu ngeen mu ngi bàyyi ko ci wàllu agriculture bi delloo ko war béykat yi kon mu ngi mel ne delloo nañ paaka jàmbar alhamdulillahi rabbil alamin ñetti yoon signa saba maa ngi nuyu gouverneur mbe gouverneur kontona di nuyu suñu député yu fi nekk na député minu maɓe taƴannal konton di nuyu chef mbe chef o kontonna ak chef yu fi nekk yëpp di leen ani nuyu chef toma côté on ɓe minu maɓe taƴan di nuyu alkali di nuyu imam di nuyu magi dëkk bi alkalo almamo sate alfalu anin tundo alfalu ngal konton di nuyu nag waa Galle Manda galle mandankolu jatiyolu ngal konton di nuyu mboolem ñu nekk si meeting bi fii tey anin jama rahmano ɓe min maɓe ta ɓeŋoto jang di nuyu ñaari fuladu yi ak janjambure janjambure anin fuladu banku fulol ɓe ngal konton di nuyu nag ɓe kontondiro kela seen doom boo xam ne alɗiŋo mi yalon ko taxaw na taxawaay boo xam ne pour meeting bi mun a sotti a loota soɓeya ñaala pour ñim ɓeŋo se keno mooy suma jarbaat Maymuna Balde wala mbarini woti Adja Maymuna Balde ñu ngi ko gërëm di ko sant bu baax a baax a baax nga Adja May tentu nga jayi baake lu ma waxoon yëpp si préparation meeting bi gis naa yëpp ay min ɓe foñano ñim ɓe woñi ñaasiyo ñindo nga ɓe jele gis naa saa loo nga xam ne fooguma woon ne dina mun a demee noonu nga kuu fomo je meeting oto ma mbira nun ko asa kenno wo ñaama compétition bi suñu diggante la nekkoon compétition o ɓen tol temale num waaye nangu naa ne moom a gagné moom a ëpp nit si Jimara barin sontale ko atenen gagné atena mo si atanteni Jimara waaye man mi maa ngi dellu pour ma jëlaat doole next year bari mbe murula nga sembota alammaɓe ni ala sonta xam naa next year man maay gagné comme naa nga ko loolu next year alammaɓe mbele bax gagné la ngawolon waaye ñu ngi ko gërëm bu baax a baax a baax Adja May tentu baake Adja May ngeen jayi baake doomi dëkk bi nag ñu nekk Kombo sate walla banko ɗigol minu ɓe sérim Kombo Mr Gueye ak ñum àndal ñëpp Mr Gueye ani minu ɓe naata ñëw jàppale dëkkam ɗi naata keela sate makoye ñim ɓemo se keno ñëw tëral ma seen dëkk fii ɗi naata yen ɓuuña e la sate oto jang yàlla rek moo leen di feeñ maa ngi leen di gërëm nag bu baax a baax a baax ala drone sewol jono nge tentu baake nge jayi nekk na bés boo xam ne taarika la si suma politique lunne mu taarikolem na politique o to mais na ma fii loo xam ne kenn musuma koo béy si politique ye ɓuuña fendina jam monene ma o ɓuuñaɗina politique o kono mooy gërëm wole mu ñonkomote gërëm nag lu yàgga la taarika bu yàgga yàgga ñonkomoɗo mu taariki ɓen taariki baale mais kay taariki o soto kon loolu kontaan naa si am na bi yëpp gis na ko président ka contanta duniya ɓe ñañim buuñajele mimo nit ñong nag sooy demee demal fuñ la bugga hadamadiŋolu ni bita don ta dami dulato ye soo kanu demee fu nga bugga ni tata dulato ye kanu dami loo fa xalaatu sax di nga ko fa am ni ma mi leman fa i kaw soto je kon alkaali kontaan nañ si Galle Manda lool alkalo jañ contanta baake Galle Manda to yen contanta fanfan ñu ma àndal nag maa ngi leen di nuyu mooy suma ministre yi ak ñuy liggéey si nguur gi ni minuɓe silo kam na ministalu ani mansakunda dow kulalu maa ngi àndal suma ay mbokk ak ay suma xarit nin mbaɗi onon teroɓe silo kan ak suma ay politicien anin na politicien olu ñooñu yëpp ñu ngi si yoon bi maa ngi leen di leen ziar bu ni baax ɓeɓe silo kan nge konton fanfanke nge ziar politicien yu nekk fii nag politicien ol minuɓe jandum regional chairman bi ak comité am bi yëpp ak yaay copine yëpp mobilisé regional chairman yaay compinol ni mobilisation maa ngi leen nuyu ñëpp maa ngi leen yuyu yuut si yëpp nga fonninkel be konton tey liggéey bu rëy ngeen def biir Fuladu ale ɗo ko baale ke Fuladu Galle Manda jang mobilisation bi macha allah akoye ale mbolu kafundi ñamin a benta baake mobilisation bi rafet na lool toña ale ɗo ko baale ke ka mbolu kafundi kon lii dañ ñu jox confiance ñing ay confidence ɗi mollale daf ñu gën a ñemeñ loo ay hañindile fanan daf ñu gën a jox courage pour ñu gën a pousse muy dem aɗum fanan ay najji ko bambandile pour nga koolu tambini ñaato ni ko noo bugg a liggéey soo amul ñu la jàppale doo mun a liggéey i lefta ɗo kola ñawoña nima mool soto minu ɓe makoy la ite ɗo ko kenola foog nit ñi jàppale la fo mool ye fasa ɗo ko kono ñu won la ne dañ bugg a àndaale pour liggéey réew a mi foye koye laftale ke fasa ka banko yirwande ñun amuñ fenn Gambia rek la ñam tol mam dula soto Gambia kola
man nag aw ma fenn aw ma kenn su dul yéen nte ɗum mandula soto mam mo soto naman ka altol gambiyankol man yéen rek laa am nte altol gambiyankol dammale soto loolu tax lu ngeen wax rek man loolu lay def walatinna gambiyankol ale mi ngo min fomɓe wole kela lu ngeen joxoon réew ñu daga ko inchallah ene min coɗimɓe ƴeele kundula inchallah te xam naa waa Gambia nag aɗum min nañ président Barrow ngaron gambiyankol sa e dalta barola le fu mu nekk nii maa ngi yaakaar yéen fu mu nekk nii sa e nalɓe me kanne ɗomande man du ma politicien nte manque politicien ote politicien yu ñëw ñaari fukki at si kanam loolu laa wax tey politicien on min mbina kela sañi muwangi ka wole faale bi man nag lu ma la wax rek def ko léegi nga mi ngo min faale joni nga kela so yàlla def ma lay jàppale bu baax a baax ala kam ma koyle baake ni nga jama ni nga min fo ala kaw timmandile tournal bii nag mooy tournal boo xam ne constitution bi moo ko joxe mbe ñim banku tamo mina ɗum banko la loi wala a sasin kan ne président bi dafa war a dox réew mi waxtaan ak nit ñi président o ñanta fintila mool kanne ani banko moole kaca loolu lu am solo la lool o kummata baakele fanfanke man suma responsabilité la pour ma ñëw déglu leen nten na responsabilité nam kana kan lamoy waaye seen responsabilité yéen tam ngeen ñëw ngeen wax man ngeen déglu ma bari alfanal la hakkolen pour alena ale diyamuñe ngal lamoy because aduna waxtaan moo ko doxal duniya kaccale ka samba ji nga aduna suñu waxtaan aduna dafay tas yaaje duniya ni kacca man so ɗon duniya ɓe teylale waxtaan moo tax ba président bi jógee si réewam di def beneen réew di waxtaan ak beneen président ko kacca wala katina président ka wuli ala banko ɗo ta banque ɗo loolu waxtaan am na solo lool kacca kummata baake waaye ñu ne su waxtaan ni waxtaan ban moo si gën a am solo bari kacca koɗo ɗo mune kummata o kaccal koɗo mooy waxtaan boo xam ne dañuy jàkkaarloo wa kacca mi yaalon ko ɓe ñaatili na ñoolale pour ñu mun a waxtaan ñu mun a dégluwante sadie nga ñoolla moy noon ni nga ñaatili ñoola waaye nag lu ma fi gis tey bari bii nga min je galle jang dëgg kontaan na ako toña kontaan naa lool kontaan ta baakele fango baake looloo tax bu meeting bi nekk on kabiri meeting ɓe tama kan dama oo suma ministre bu nga ne moo amee yoon yi nan ministre min marta sila dow ko la nga kumandi ma ne ko si wàllu galle mandat lan lañ mën a def fii gay ko ñimma foola galle mandat se mu ne keenoo jang mu ne ma benn affaire rek loolu la ñoo def fii fu mu nekk nii ako kilin ɓe wole kela jang mooy ñu jël décision léegi pour ñu liggéey seen yoon bi léegi wala mu ñinti ko masa kundaye nga loo say ngaje ko lañi silo nga ɗo ngaade da ma ne ko lu ma wax or na akay ko ministre e min fa koytale ban mu ne su nekkee sax am na yeneen yoon yu nga xam ne dañ ko war a liggéey dañoo jëlee foofu yoon yooyu sax ñu ñëw defal ko yoon hani ni ada sila dool mi jeele fa mo wol dool taala jeele nga na nga jamdira mu ne lu ma gis fii ako ay ngammi je jang boo buggaa dugal tey ye julo min dundi bi ñun duñ fa jógee mukk feewoon bër boobu tolte wulila jam ma o julo jo ni kon ñu ngi gërëm ministre muy ministre of works wala mbe ministre works honorable Ibrahima Silla nga jayi nga tentu nit la ko xam ne dafa bëgg Gambia mole mi yalon ko ay banko kanu baake wallahi si réew mi béy woon alal wallahi ni banko na fulo siyata ni kon temps bi liggéey bi yoon yi yëpp wallahi ñi silol be ñi natala sa am na yeneen sax léegi ma ragal do bi je fanka silale mu ne ma amul ragal nañ puus rek akay ko kala sila ngata dron waaye nag yàlla baax na ni ki ene rek la ñafe ala betata jongo ke joyi ngani yo don ne la man nag nte ɗum seen surga la malla surgalete seen mbay faal la malla bay falolete yéen ma jël liggéey altolenta dow kola son si ma nekk président yéen a tax niyaje bi geɗa président alata kola tum buga guddi ak bëccëg loolu lay def woto suudartile a lafta min na mbewole kela ñeneen nag lu ñoo waan man faale ma o loolu côté on kam min fondema walla moy man yéen laa faale nde ngaltole kalamuta ñu ne ku la abal bot momo e fois ñakesola ku ko nekk foofu ngay xool damin diyate ɓe jeele jiibela man nag yéen a ma abal bot fu ngeen nekk foofu altole ngay xool fuwal ñaala woto damin diyatale ɓe jeele jiibela waaye benn affaire boobu moom lu am solo la bari ku kilin wo kumatale mooy ñun ñëpp ñu booloo ñu nekk benn tol be nga kambe nga ke kilinti yaatal suñu xol yi bu baax a baax a baax a nga baax ngani yol yele ñoye fanfanke ñu ene wante jàmm nga kayro ngani ye ñoye ñuy def jàmm di wax jàmm di dox jàmm ka kayro fon ka kayro taman ka kayro ko pour réew mi am jàmm pour banko se kayro parce so que su réew mi amul jàmm ala man tankala ni banko man kayro soto liggéey yi ñu wax ni yëpp duñ ko wax nga ñin do ko be min fonta nya soto la
jamma bi mooy tax ba ñu mën a liggéey kayro wole ma tinano la nga do ko ke jamma bi mooy mën a tax ba ñuy xalaat kayro wole ma tinano se mirol ke jamma bi mooy tax ñu di uti xaalis kayro wole ma tinano men na fulo ñini la jamma bi mooy tax ñu ñëw bitim réew ñu ñëw bokkaa ñu liggéey fii kayro wala tinano dana bantala banko to pour ka do ko loolu su amul réew da nga xam ne dara du doxal ala man tankala ni kayro man so do fente tan te suñu yoon bu ñu ekkati ni midi people to ado bi be ñin tamo min ka ñi midi people to jamma leen ko tuddee nga ko to la kayro le la jamma boo xam ne dafay yóbbu réew mi si kanam kayro mi yalon ko le be banko yirwandi la loolu leen tuddee yoon bi nga ñin silo ñinan tamo nga to la walla te ñun nag foog naa ne fii jàmmale ci fépp ado dol nga mera galle manda fuladu janga kayro do le tara alkaali bi nag bëgguma nga wax ne caalit naa alkali kana fo ko pisal tale waaye ni kon fii la nga fanaan benno bellala bi le jam gis ngeen courant yi ale courant wol jele satel kono 2023 waxoon naa nit ñi ne serum ko nga faale len ko mbooleen ku nekk Gambia momoɓe gambe kono jang su nekkee si pax nga nekk sama naa la jox hanni ɓe ɗinkole kono namma sakunnaɓe courant o sambala jeele bu ma ko waxee nag ñu serum ko kaɓre mbe o fola suma opposition yi weddi woon nañ ma bu baax a baax a baax na opposition o wolle sosole num fam fañ ñu ne waxi politique la woon ko politique kumowaɓe walla waaye gëm naa ne léegi bare sa en laata ñina ko léegi politique jóge na foofu léegi ko sa en politique ko kumo woɓota jeele sa en lu ñoo wax léegi mooy sa e kam min fo wole mo lu moo defar ni yëpp seen lempo la aka min ɓe dokude allah nakoɗo namolem ma ne ko waaye xanaa ba président Barrow ñëw ñu nekkul ñu ngi fay lempo ko fo janni président baroɓe kela pré fof mantara namu joolanu yéen yan doon fay lempo mbe namo jokane num waaye nguur moo ñëw nguur bu am fayda bari man sa kundale nata min soɓe yata nguur bu bugg a waa réewam min yaala bankomol kanu nguur bu paree liggéey min pareta ɗo kuwola looloo tax ñu ngi dajale xaalis yooyu yëpp latina allah namu koɗo mba ɓe kafun kan di dem si bitim réew di uti xaalis kasa bantala bankol ɗo ka koɗo ñini boole ko yëpp pour liggéeyal réew ka kafu pour ka ɗo koke bankudigol mi soo seetee liggéey yi nga am si at yi passé nii ni ya juuɓe ga ɗo kol min soto ñi san tambilalla juróom fukki at Gambia musuta am façon liggéey yooyu tan lulu ñon a ɗo ko nene manque Gambia te maa ngi promise waa Gambia ɓe Gambia ko lahid lañina suñoo aga si 2031 2031 mbe futala je wato suñoo egsi foofu mbe futala je wato wato dinaa woo réew mi dem mitin ba jee kenn du ma laaj dara si biir Gambia banko be yaylale mode kuma solla ɓe min kan la mo ko dafa fekk liggéey yu bare def nañ kan wo batte la mo la haajolo ɗo ko to nga be kele dem naa mitin ñaani dia ndata ñaani dia bengola bu ma mitinee ba mitin bi jee nga bengo ke jele fa banta kenn ñaanul ba dara mo man kuma kumo be kan ñu ne am nañ ndox ikoy jiyo soto am nañ courant ye courant o soto am nañ school ay karamu soto am nañ lopitaan ye lopitaan o soto am nañ yoon ye mana silo soto ñu ne président Barrow yëpp ñu defal ko président Barrow ya bele ke ñu léegi bàyyi nañ ko sa loxo sa ya beto abulu yow loo xalaat ne baax na si ñu nga te defal mi ngomin miran tole do betiata 2031 loolu mooy am Gambia fi ni ala sonda 2031 wala be kala Gambia réew mu nekk banku o banku yàlla daf dee isi kenn ala ka moole naati mu nekk njiit boo xam ne ay ke ñaaton ko to ni mooy nekk foundation pour seen développement tele be kala alla yiru wala fonno mangote te gom naa ne adu laata ñinna yàlla isi na ma pour ma nekk ala yen foundation pour Gambia ala yen naatile pour nga ke Gambia la yiru wa fonno te man nag fu nekk laa nekk di liggéey te dum Gambia karo bela be do ko la je amul fenn fooy dem gisuloo suma liggéey mu man du la joye du laata Gambia na do ko te dami Fuladu fii fu nekk ni am na yoon yu start fii Fuladu jang do silol do dasita ñu ngi liggéey yoon yooyu ibe o silol do da ka agriculture mu ngi ñëw start si yeneen liggéey agriculture bi na do ko do dasila ministre of works liggéey yu mu wax nii léegi sa ministre of works du sila do ko yooyu tam liggéey yooyu ñu ngi ñëw door liggéey yooyu do ko bi na dasila jang loolu yëpp wol be pour wecci dundu nit ñi pour que mo la baluña falin di ñuy yëg ne temps buñ fi nekkee si juróom fukki at lu mënatu na dunda léegi ñu mun koo dunda pour banko mol sa kalamu da ko sangi tan lul ni fi ko man doy mam mi soto nonu jang bi nga wala soto loolu lañ nekk di def be wala ke kan man do waa suma ministre bi ni na ministre be kaca kanno mu xam ne moo amee wàllu wérgu yaram gi mi yalon ko ate mata l'hôpital la wala jata ken yalla ñëw na fu mu nekk nii sa en do nga be damin mu ngi ñëw di rénover Brikama ma health facility bi Brikama bala l'hôpital bi na 50 dala ñu ngi ko defar bu am doole iba doku kan doku nya betela xaalis buñ si war a dépense e ñanta kodo min dépense la je jël na ba $179 million million
kemenin tan woro wala nin kono to nyon dala so loolu ngeen war a defal si lopitaan boobu i ñanta wala kela o lopitano dañ koo yaatal iba fanondila samp ay néeg yu ees ye bunkutol loje isi ay lal ye laran kutol naati isi ay machine yoo xam ne soo leen bëggee test jarul ngeen dem Bansan jarul ngeen dem Banjul mu ngi la testé Brikama Ba ye jaban laban jaral masigol naati nan lafta a testero altita ala Banjul altita ala Bansan façon yooyu la nekk di liggéey fii wo sifale bina do kulaje SEN school bi fii ako SEN nos karandula min be jal pour fu noo si dee téene ibe no ikanosol karandi damin fu mu nekk ni soo duggee Bansan say ni be dunna Bansan ñu ngi def liggéey bu rëy foofu ibe do ko baake kanje bu nga nit ñi jàngee fii lafta mole nosia ñu karandi jeexalee fii ya banjang ñu jàngee foofu ye minu karanta je ñu jàng affaire liggéey noos ye nosia do karam keje ñuy liggéey si réew mi fii ye do ko ke banko mole di ko jigéen ñi léegi-léegi pour ñu def beneen dëkk pour jàngi musol pour eta banque do ko karo daf dee nekk ñu jàng si ñoom aka kole bulu bakele kon looloo tax ñu isiloo tam ñu def ko fii wala tina president ko nga o karamu nati fu nga janga xam ne sori woon na ñëw rek ñu jàng foofu mi yanon ko man jam fa mi tala e nosia ñu karanje mun a liggéeyee fii ise do ko ke mole jang projet boobu tam mu ngi on wo projet to fana me tama kanne ñu ngi koo liggéey iba deda kan say pour ngeen xamee ko noonu pour aliya kalamuta wo nyama dégg ngeen lu agriculture ministre aliya moy le docteur Sabale min fo jang liggéey yu ñu fi def si at yii nga do ko min ke senola karola jang depuis bu Gambia taxawee ak tey birin Gambia ya fallo fo bi musuleen a am façon liggéey alle ne mo do ko sifa sodo gis jang ngeen xaalis bu ñu fi joxee léegi aliya jele nga kodo min di jam match grand ñing 15 million dollars million tan lulu loolu yëpp si nguur gi la ak suñ partenaire nga ne ñoo nekk di liggéey wobe bota masa kudale to anin de nyoma nyol minu be makoy kan do waaw lu jigéen ñi gis ngeen xaalis bu ñu fi joxee musola karola aliya jele kodo min dila ñu ngi dimbale jigéen ñi ibe banko musol makoy kan kon lii yëpp jàppale waa réew mi la president ko ñimbe ka banko mon makoy man nag su may demee sax Gambie rek lay xalaat do nimbe sino la gambe ron kawle su mbira may génte Gambie lay génn nimbe sibo lan ka gambe la sibo waaye maa ngi gërëm ñu nga xam ne bari mbe molu tentu la min yalon ko jógee leen si yeneen parti di bota parti dolto ñëw bokk si suma parti bi Nada jàppale ma liggéey Gambie nada kafuna NPP parti la pour kam ma ko nga gambe di won loolu lu mu wane mooy way muna yitandi ñooñu dañ gis bëgg seen réew wolun mo bankole kanu te gis nañ liggéey yoo xam ne yooyu leen nekk di def adu ya jele na man sakunda be do ko min ke te ay ndaw leen ñu pare ñëw pour bokka man jàppale ma pour ñu liggéey réew mi won min kele mi nada kafuma pour kam fasa nga banko yiru won kon maa ngi gërëm ñooñu bu baax a baax a wo baax fondingi wo mol min bodo patiol to ala man baraka leen wala bu leen deenu gannaaw nañ dem si kanam rek ma fola alkana murum koma alingata nyaata nañ am boti kanam bu ñu am boti gannaaw alinga nyaato jibe kana koma jibe léegi rek nga ñëw join suma parti bi wato dolbe je sina kafuna patio to suñ dajee nga join nga président Barrow loo am ni tare ko kafuta barola patio to yemune soto je lan la defal ay mune keye yooyu la la dee laaj ka kuma sifale fale waaye ku ma ñëw join si bari momo kafuta ma da nga ñëw pour ñu liggéey réew mi naatale pour nga banko yirwandi liggéey réew mi nekkul posi kenn nit banko yirwando du manke mo kilina posoti su ma liggéeyee courant ñëpp a am courant ni nga courant naati mo bele su tamu ma liggéeyee yoon ñëpp a ko jëfandikoo silode da mo bele su ke liggéeyee lopitaan ñëpp a dem foofu ni nga lopitano lo mo bele tamu kon man soo maa peese foofu nga maa peese ni bente suman na ben suman na fannole moo ma peese dama war a taxawal kii nee dama war a jëlal kii moo dama war a defal lii ka foko be president barole no ma nyanta bungole su no ma jëndee oto ni nga moto sayi mun naa am sax nga dem fi nekk accident moto bi yàqu asake no janni jayta accident e sodo ay tiña loolu pour kenn nit la bu ñu xalaatee noonu nañ xalaat benn xalaat boo xam ne pour Gambie la ñu xalaat nkanam fanson kum kili miro naati fango la hajo nga gambe la hajo mira gars yi nag ñoo ñëw ñu jaxase sa xel bi wato dole sina yal sonno mo jakasi yow bu nga joinee président Barrow defalu la dara bari kafuna NPP ma president bara man tuske waaye mboolem ku nekk MPP bari momoɓe MPP nga bokk suma nguur i kafutana masakunda to yow dëgg am na lu nga war a wax si réew mi toña toña ite fen sodole isemi yitandino ka fo banko kon mboolem luñ liggéeyee ñun ñoo ko bokk liggéey bari nga mingo min doku bele kafuta ka doku kon mun ngaa dem fu nekk ba waxee fu nekk si banta baa bu nekk isitano na woda banta bawo banta bato ye sataro ke mun ngaa nekkale liggéey yu nga xam ne yooyu lañ def ise sataro keno la masakunda e dokol min seen député bi taxaw na fii alla député honorable Kora alo seede na fii liggéey yu nga
fana reele ay do ko sede ya ngaminu ke jat te yelle nekk continuer di def adu be tenten kan to wala kay banko kan inshallah luñ soxla si réew mi dina am inshallah sulata minna banko kan seen meeting bi nag taarika bu mag la history la galle manda be ngo jam fula do tariko le kala yéen ñu ko seetaan télévision bi live la nekk Gambia be ba jibe kan télévision be live fii be America fii be China India ñëpp ñu ñëw xool tubabu du be be jibe kan ñëpp gis ne loolu la gën a mel naa o be be keri min be keri ba jibe kam min be keri jërë ngeen jëf ñu ngi leen di gërëm sant ngal tentu ngal jayi assalamu alaykum wa rahmatullahi alla bonon CS anala di jinya emni Mamborono ikana sama keledula ya sama keledula sine jigaye malu patio mi malla ifona kana dun electiono ne dun ta electiono ton tesi kanye busandi uro ya kumema bobe ya jerela kairo ya sabati kairo ya tinyan ne teri nindola ne tere tala ne teri ni paula ne fole tala National People's Party Siyo mume anang ngakacha Kakumo fonyoe Sama mimbambe na pa Katiko kolunta mita Molbe di kono Soma mimbina Ndanita na tamolong Alimoli ya balapasa Alimoli ya balapasa Defundan kate yo hamga what does him kill me make me strong and let them come let them go they no feel guys no go change me unada they fude pass finga me say